yow loolu maa ngi nekk fii Amérique di liggéey jomaay fal ma poste di ma fay kon nañu gën a protéger projet bi. Ousmane Sonko neexul a challenger parce que dafa ramper dafa départ de zéro à héros de zéro à héros dafa ramper léegi gars yi nag ñoom gatsa bi lañ tombeel foog ni gaayan bi daa ñëw rek di gatsa gaayan bi daa def li yonante bi sallallahu alayhi wasallam jàngale buñ la bëggee noot nga bañ pacifique la indi jàmm la indi moo tax bu ma gisee Badara Gadiaga di ko saaga sénégalais yi ma gis ki àndoon ak ñun Moussa Diop maître Moussa Diop mu nekk avocat léegi Boy Nguer maître Moussa Diop moo toog ci plateau nee na day daganal saaga yi yu Badara Gadiaga wax yi ñaaw yi Badara Gadiaga wax ci Ousmane Sonko ay fen ak ay yooyu nee na da ko bëgg a daganal indirectement c'est un hypocrite sa Moussa Diop boobu parce que man dama gëm kuy assumer bëgguma kuy làqatu ci ay affaire di bëgg a wax say wax man dama bëgg booy wax nga assumer visage découvert mu ne waaw saaga sax du kii mais gis nañ fi ay nit yu fi saaga ay juge yu fi wax am na ku fen ba ñuul kukk mooy bu Ousmane Sonko naan Madiambal Diagne dafa fen ba ñuul kukk mooy ki naan am na koo xam ne daa fen a fen ba ñuul kukk ak bi mu naan Maham Diallo bu nee man criminel laa day fen waaw ma ni leen Moussa Diop dama koy laaj li Macky Sall def Ousmane Sonko ba mu woo ko ci gatsa ndax Ousmane Sonko da koo def Badara Gadiaga lan la Ousmane Sonko def Badara Gadiaga bam naan ko da ngay fen di ko toog ci plateau da ngay fen lan la ko Ousmane Sonko def da ko dàq liggéey Badara Gadiaga ak TFM Ousmane Sonko da leen a dàq seen liggéey da leen raje dama naan déedéet da leen jiñ viol dama naan da leen comploté da nga naan déedéet da leen barricadé 45 jours dana rey ay nitam dafa rey benn employé kii dama naan déedéet maanaam amul lenn loo xamante ni mën nga ni lii Ousmane Sonko moo ko def Badara Gadiaga ba Badara Gadiaga war a mën a egg ak moom Ousmane Sonko xamul sax Badara Gadiaga te nag léegi comparaison boobu ku ko def naa fekk nga li tax Ousmane Sonko ne Maham Diallo da ngay fen parce que Maham Diallo dafa ne ko criminel nga mu ne ko boo ko waxee da ngay fen est-ce que yéen a ngi dégg fu ma bëgg a waxee kon ku bëgg a taxaw naan Ousmane Sonko moo fi njëkk a wax ay nit da ngay fen mais ñooñu mu wax da ngay fen mais dañ koo teg lu diis wax ko def ko lu raw sax da ngay fen mais nag nit ki lu mu maanaam boo ko tegee lu metti xanaa di nga ko dóor sax mais bu ko aaye mu yuuxu Ousmane Sonko nguuru Macky Sall lekk lañ ko deful te jéem nañ ko lekk te jéem nañ ko ndax ay dëmm lañ lekk ndax ñi ñu rey sànni leen ci géej gi njabootu Ousmane Sonko lañ ku la brosetu ci ñenn ñi ñaata nit lañ rey te gisoo leen ku la mën a jàpp di la dëbb ah kooku pour mu coob la du dara si moom dégg nga kon Ousmane Sonko amul fi kenn ku mu fi def lu tax nga war ko di ko saaga xam sax amul kenn ku mu fi def lu tax nga war ko wax xam waxuma la nag nga toog ci plateau léegi nag boo ko comparé ak li ñu teg ci deru Ousmane Sonko ak li ñu ko teg ci lu metti ba mu daan def ay conférence de presse di tàkk te musul dagg saaga ndey musul yëkkati kàddu gu ñaaw lu dul da ngay waxam bu gën a rëy da ngay fen la te ñim ko wax dañ ko jiñ dañ ko teg lu diis ba mu sës mënatul def lu dul mu résister mu soog a jàppaarloog ñoom léegi xoolal ñiy saaga Ousmane Sonko ñëpp lan la leen Ousmane Sonko def xamu leen sax lu dul booy moo toog ci plateau ne ku ma fay ne ma saagaal Ousmane Sonko ma saaga Ousmane Sonko booy boobu dafa rëccale wax rek mais fi mu toll nii li Waly Diouf Bodiang waxoon moo tax ma mer ci justice bi ni muy doxee mooy boo amee ay policiers milliardaires da nga leen di teel a neutraliser loolu dama ko wax depuis bi ñu faloo ay question de loi ak règlement ak kii doo ko séq ak ay kuluna Waly Diouf Bodiang li mu wax loolu moo nekk di am mooy dañoo neutraliser wul milliardaires yi même boo leen jàppul da nga war a geler seeni mbir ñoom ñu tal seen bopp du ñu tal di fay ay nit ñuy dem di leen saagaal di leen waxal fi mu toll nii nag du ngeen
Bouba Ndour waxal na boppam Bouba Ndour ci boppam wax na ni Badara Gadiaga amul salaire du liggéeyewul seen TFM amu fa salaire kon Badara day ñëw foofu di chronique gratuitement am na keneen kuy fay Badara jasneer yu wow kongu yooyu muy sol te loolu avant nguur gi di daanu la sax am na presse yu bëri yoo xamante ni ña fay liggéeyee seen salaire jugewul ci oto te am na presse patron de presse yoo xam ne sax seen salaire fonction publique lay jóge chaque mois ñu verser leen 50 millions ñu fay seeni élèves seeni employé am na ñoo xam ne ay journaliste lañ dañu am salaire amaat feneen salaire am ñoo xam ne nag dañoo ñëw ci télé bi rek pour waxal ay message nit ñooñu ñoo leen di fay kon Ousmane Sonko méritowul benn doomu sénégalais toog ci plateau di ko wax xam mais Sénégal da ngay gis yambar di yab jàmbaar xoolal ma Ousmane man bu ma doon góor yàlla damay rusa man wax lu ñaaw Ousmane Sonko man bu ma doon góor yàlla man su ma farul woon Ousmane Sonko sax man damay rusa wax ko moom toog ci plateau di ko xas dama koy rus parce que maanaam dafa mën lu ma mënul def lu sama baay deful Sénégal jaral ko lu sama baay jaralul sa baay jaralu ko Sénégal suñu baay bu fekkoon li Ousmane Sonko li ko Sénégal jaral bu ko suñu baay jaraloon Sénégal weesu na fii man li ma gëm man ko na en âme et conscience waxuma histoire yi ma rencontré de bi ma xàmmee ba tey gisuma ku dund ku Sénégal jaral li Ousmane Sonko jaral Sénégal li ko Sénégal jaral gisuma ko à part nag histoire yi ñuy rencontré kii naawoon na fee kii tubaab bi xool na ko mu xool ko kii tubaab bi wax na ko lii mu wax ko lii yooyu xam nga ay histoire yu ñu rencontré la mën nañ cee yokk mën nañ cee wàññ mais sax gisuma fi sax ku fi tëb tubaab bi kii tubaab bi ñëpp da leen a defaral gisuma ku fi tëb tubaab bi te Ousmane Sonko dafa të Macky Sall te Macky Sall tubaab bee nekkoon ci ginnaawam Macky Sall mooy tubaab bi mooy Macky Sall il faut que ça soit clair Macky Sall mooy tubaab bi mooy Macky Sall Macky Sall sax moo yées tubaab bi ñu ci bëri fii Sénégal dañ leen a neutraliser ñii mu taqal leen i médaille ñii mu neutraliser leen ba ñu xaatoo tëwuñu ko kum ci bëgg a yóbbu la kum ci bëgg a toogloo la Ousmane Sonko moom moo taxaw tant qu'ils sont nag fépp laa waxee bépp historien na ñëw mu wax ma kan moo fi të tubaab bi du kenn ku fi tubaab bi wax toogal toog nga kum fi bëgg a yóbbu na la bam la soxlaa ci yow pare ci yow indi na la kum ci bëgg a résidence surveillée na la amul kenn ku ko fi të ba bam ñuy may indépendance amul histoire nag laay wax waxuma lu neex maamu kenn wala lu neex ma man kii mu laa gëm sama sëriñ mooy am na ku may woowee taalibe Cheikh Omar Diagne man Cheikh Omar Diagne mooy sama sëriñ waaw taalibe Cheikh Omar Diagne laa xooluma lu neex kenn mais boo xoolee bu fekkoon ni sunu maam yi tëwoon nañ tubaab bi mais saay Sénégal du mel nii tey xeex bii di Ousmane Sonko di xeex ñooñu ñoo ko doon xeex kon man nag dëgg laay wax quoi xooluma lu neex maamu kenn ak lu neex sama maam man sama maam laa njëkkee dama ne sama maam man Ousmane Sonko li ko Sénégal jaral bu ko jaraloon sama maam man Sénégal mën naa bañ a maanaam révolution bi maanaam dama leen bëgg a xam ne paa bi weesu woon nañ ko maanaam Ousmane Sonko lii mu nekk di xeex nii bu fekkoon ni maanaam xeexu 60 ans avant 60 ans la Ousmane Sonko doon xeex tey kon amul woon ku ko xeex parce que Sénégal am na indépendance pendant 60 ans ñuy wax ba tey waxu souveraineté waxu moom suñu bopp waxu nguur gi doon nguuru Sénégal li ñëpp bokk ñëpp yem ci kepp tubaab bi génnee loxoom si sunu nguur kon kay bu si tubaab bi génnee woon loxoom bu fekkoon sunu maam yi xeex nañ xeex bii Ousmane Sonko xeex bu Ousmane Sonko ñëwee du xeex lii est-ce que yéen a ngi dégg li ma bëgg a wax mérite bi gaayen bi am laa leen bëgg a wax ba yambar yi toog di ko yab sama maam nag laa njëkkee kon bu ma waxee sama maamu keneen warut a mer sama maam laa njëkkee te li may wax c'est des faits dama ne ñi ñu jiitu woon histoire dafa wane ni Ousmane Sonko li ko Sénégal jaral wala boog li mu réussir ñooñu réussir wuñ ko ndax amoon na nag ñu ko peut-être ñu ko ëppoon engagement pour def lim def waaye yàlla réussir wuñ ko dañoo leen a mujj noot misolé leen histoire laay wax li koy wane mooy moom moo ko réussir moom parce que bu fekkoon ne sunu maam yi réussir woon nañ loolu moom bu ñëwee du xeex li
bu ñëwee day fekk fii comme américains yi ñi révolutionné Amérique da ngay ñëw fekk immeuble yi taxaw Amérique moom Amérique first américains yi doxal seen économie bopp doo dégg ñu naan la Macron moo nekk France di woote wala Bassirou Diomaye Faye ba tey demoogul wuy ji Macron daa dagg bu mu jaam gi génne nañ armée française mooy ko on a rien réussi xeex nañu nag sunu mag ñi xeex nañu xeex nañu de mais li Ousmane Sonko réussiruñu ko sur le côté spirituel sur le côté temporel politiquement spirituellement li Ousmane Sonko réussir tey ba teg révolution ba nekk tey yor état central bi non amul kum neex nag nga tagg nga tàntal nit waxal ko lu ko neex tant wax lu la neex mais amul kenn ku may wax ni li Ousmane Sonko réussir ci Sénégal am na benn sénégalais bu ko réussir amul li ko Sénégal jaralit amul benn 10 ans nga xeex ko musoo ut compromission musoo toog au table pour négocier ak ki lay noot musoo transhumé musoo bokk beneen parti bu dul Pastef Ablaye Wade mii sax da doon dugg gouvernement Abdou Diouf des fois mu nekk ministre d'État des fois ñu dugal ko prison mu génn dem waxtaan Ousmane Sonko never compromission dafa ñoqale rek ba tey yàlla jox lépp jël état central bi teg ko ci loxoom non Mamadou Dia non waxuma xeexuñu de merci beaucoup mon frère prince du désert prince du désert maa ngi lay ziar Mamadou Dia déggoo dama ne xeex nañu mais réussiruñu li Ousmane Sonko réussir déggoo leen ma de man yemuma ci côté temporel bi de damaa dem ci spirituel bi sax damaa dem ci côté spirituel bi man yemuma ci temporel bi de politiquement de damaa dem ci côté spirituel indil leen ma benn mag bu réussir li Ousmane Sonko réussir waxuma xeexuñu de xeex nañu waaye réussiruñu tubaab bi ñii dañ leen a boom ñii dañ leen a exilé ñii dañ leen a yóbbu ba heure bu leen neex ñu indiwaat leen mettre leen sur résidence surveillée luñ doon def dañuy tàgg tubaab bi mu jox leen permission ñu soog koo mën a def ci Sénégal si loolu moo am de lépp luñ doon organiser parce que état central bi tubaab bi moo ko yoroon kon mooy réussir luñ doon xeex pour Sénégal moom boppam pour Sénégal yor destin wu boppam pour Sénégal autonome pour Sénégal yor ay doxalinu boppam ñu ngi doog a gis benn nit bu ko yàlla may mu teg yëf yi ci loxoom mu war a doxal projet boppam ba def lancement wu projet loolu ci Ousmane Sonko la ko yàlla dagal la ko yàlla dogalee donte nag processus la moom sax da koy wax mu ne lii ñu moom da ka daan wax ba ñu nekkee opposition mu ne ñun lii ñu nekk di xeex nii c'est un processus ku nekk da ngaa indi relais la ku nekk xeex nga xeex ba mu egg si moom mu war ko yeggali mais bu ko mag ñi réussiroon moom bu ñëwee leneen lay xeex mais combat wu moom suñu bopp bi mag ñi doon xeex di ko xeex ci Ousmane Sonko la réussir moom bokk wala bokk ci la ko yàlla sottalee teg ci loxoom moyens yi tax mu mën a soppi Sénégal à jamais muy état central bi Sénégal nag bugguñu ngay wax lii dañu bëgg ngay waxee émotion ak ngay waxee parparloo ak ngay wax bëgg lu neex kenn man nekkuma foofu moo tax li may wax nii su fekkee ni déglu nga ma ak xel la di nga xam lan laa bëgg a wax maanaam tey li Sénégal xeex ndawi Sénégal li ñu daj su ko sunu maam yi xeexoon ci jàmmarloo ak tubaab bi tey ba réussir ko tey ñun bu ñu ñëwee leneen la ñuy xeex du ñu xeex lii même bu dee ñoom xeex nañ ko réussiruñ ko bu dee taxaw nañ jàmmarloo nañoo ak tubaab bi amuñu ndam ci kaw lañ doon xeex léegi nag ñun nag dañu tombeel génération boo xam dañoo xeex ak tubaab bi yàlla may ñu ndam ci seen kaw parce que ñii nii duñu ay sénégalais de ñii lépp alal ju toll nii ci turu Sénégal def ko seeni poche ñii duñu ay sénégalais ñi tubaab est-ce que tubaab bi gënu leen sax kon ça veut dire que on a réussi beaucoup de choses léegi nag opportunité bi mu am moom Ousmane Sonko na ko saisir te téye ko te xam ni kenn joxu ko nguur gi ku dul yàlla suñu borom mook Jomaay man li ma gëm rek mooy ñu bàyyi sóoraale bi ak bëgg bañ ko mer ak naan damay rupture man lool rek laa leen di bañal nañu doxal rigueur bu mat sëkk fal ay ministre de la justice yu xam Sénégal ñeme coow xam politique jàmmaarloo kulunaa yi teg dëkk bi ci yoon
sinon xola dañ fiy nekk di perte temps parce que dañu am légalité am légitimité ñaar yi xam nga ñun bañ fi lii dafay jafe sax ñun ñoo ngi ni ay jeunes lañ nekkuñu Sénégal nekkuñu ñu ngi bitim réew mais ñu ngi toog di waxtaan biñ dalee wax ba tey waxuñu goromu saagawuñu kenn duñ ñu ngi wax ay idée yu xam ne Sénégal képp moo ñu ñor pour idée yooyu mën a maanaam ñu li sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum doon wax xale yi ñooy yar xale yi ñuy discuter entre ñun pour kenn ku nekk di dëggal sa gëm-gëmu moroom maanaam man fi mu toll nii nekkul dama leen di yeede wala dama leen a gën a am ëpp engagement de dama leen di renforcer dañuy renforçante suñu engagement ci Sénégal parce que ñii di nga dugg ci panel gis ko naa di wax li Sénégal di jëriñ nga mer mais loolu waruma metti warul metti keneen wala ngay saaga parce que nee nañ wàññi nañ ceeb am ay nit yu mer Sénégal wàññi nañ diwlin am ay nit yu mer Sénégal ma ni wallahi ñi maanaam ñun lii kenn musu ko gis ci àdduna kenn musu ko gis wàññi nañ ceeb ay nit di mer di fëgg ay taabal wàññi nañ diwlin ay nit di mer di fëgg ay taabal non ciment bi day wàññeeku ñu ne non di mais kooku lan nga mën si moom léegi ñun kooku lan nga mën si moom lan maa ngi leen di ñaan nag ñoom ñuy mer di tàkk yëpp ci wàññi ceeb wàññi diwlin wàññi buñ demee ci magasin bi nañ ko wax na leen jaay prix Macky Sall rek mu yomb quoi non gaan ku wàññi Sonko ak Jomaay non jaay ma prix Macky Sall mu jaay la prix Macky Sall nga dem bu fekkee tollu nañ kon ku dem ba réew mi jaral la bañ nit jaral la ba ñàkk nangu lu yàlla dogal jaral la ñu wàññi loo xam ni yow sa intérêt man tey ñu ngi naan kona lu tax faluñu kii képp ku fi taxaw naan faluñu ma dañ laa war a duma man instant yi Jomaay fal na ma barki Serigne Touba fal na ma saa yi li mu wàññi si ceeb bi su ma jëndee saaku ceeb bu dee 25 000 la doon jar mu jaayee ma ko 23 000 2000 boobu su ma ko calculer mu wàññil ma ci tonne ciment bi même bu ma ci wàññee 1000 francs ma calculer mu wàññil ma ci kilo lim ma ci wàññil su ma ko dajalee bu ma tee 50 000 sax mu may fay salaire 50 000 Jomaay fal na ma jàppal ni Jomaay bu wàññee dund gi yombalal la sa transport yombalal la sa njëgu ceeb yombalal la njëgu diwlin yombalal la sa déplacement mais fay jox na la poste parce que bu fekkoon yaa ngi joxe dépense 100 000 mais yow am nga bénéfice 50 000 kon ñun ñëpp nañ jàpp ni Jomaay mën na loo fal man de conseil des ministres bii ñu wàññi dund gi man ci la ma Jomaay nominé xam naa da ngeen koo déggul waaw parce que xam naa ne avril mois bi moom yónnee naa li ma doon yónnee mais leer na ma ni mois bi yónnee naa mois de mai su may yónnee dépense man xam naa ni du ma yónnee li ma yónnee woon nii ndax dund gi wàññeeku na donc nag su dee da ngay tabax tamit ciment bi na nga xam ne bu dee da ngay yónni maçon bi pour ciment weer bi li ngay yónnee mois de mai booy yónnee da ngay yónnee lu gën a néew loolu maa ngi nekk fii Amérique di liggéey Jomaay fal ma poste di ma fay kon nañu gën a protéger projet bi protéger ko nag nekkul nga nekk ci panel yi di xuloo ci ay booy ngeer yooyu ay booy protéger ko mooy lan mooy di joxe ay idée di wax lu am importance boo gisee lu baax loo xamante ni projet bi mu ngi koy promouvoir comme loi amnistie bii nga protéger ko argumenté ko teg ko ba ñi comprendre woon ñu comprendre soo gisee fenkat bu toog ci plateau di wax lu dul dëgg nga déconstruire ko ci yar ak ci teggin parce que yow mi doon wàcc di xeex ci terrain bi di dóorante ay xeer di lay dóor lacrymogène nga am risque ñu dóor la bal tëj la kaso dem défendre sa idée moo gën a yomb loolu parce que da ngaa def lu gën a difficile est-ce que yaa ngi comprendre waaye tamit boo gisee lu bokkul ci projet bi ñu bëgg koo dugal ci biir projet bi wala nga gis benn ministre bu def naka sulul noonu ci mbir mi wala ñu bëgg a woote loo xam ne waxuñ ñu ko woon au départ wala ñu bëgg a dugg ci yoon yoo xamante ni bokku ci woon nga taxaw ne gars yi lii bokk ci woon waxante wuñu woon lii wala bokk ànduma ci lii ça ne veut pas dire que da ngay nekk ci benn mbir lu xew nga ànd ci
man ñi may suivre xam nañ ni bu ma waree kaas dénoncer damay dénoncer mais bu ma waree défendre loo xamante ni lu bokk ci projet bi daf may jaral lu nekk léegi nag suñ defee loolu ñun opposant bi dootul amati sens ñi ñuy opposé dañ leen di isolé parce que bu fekkee ñun ñoo mat suñu bopp défenseur ba pare mat suñu bopp opposant lan la fi opposant yi di def lan la ñuy wax lu dul saaga moo tax boo xoolee seen argument yëpp saaga la parce que ñun dañoo fees place bi moom tax dama leen di ñaan nañu gën a feesaat place bi Ousmane Sonko ak Diomaye yàlla may leen tawféex ba ñu réussir ko askan wi tamit yàlla bu seen yaakaar tas jeunesse bi yàlla na leen yàlla may xolu muñ ndax nekk sénégalais dafa metti nekk jeune nekk Sénégal dafa metti yàlla may leen xolu muñ yàlla may ñu patience ba li ñu yéene réew mi yàlla may ñu réussite ba bépp jeune balay déwén nga gis sa bopp nga maanaam lépp luy sa rêve yàlla réaliser ko te mag ñi nag bàyyi ñu defar réew mi kulu naa yi tamit ñu arrêté wër gi ñuy wër di ñu fenal di fenal Ousmane Sonko ak Diomaye ci kilifa diine yi waaw te kilifa diine yi tamit ñu moytu défendre sàcc kenn du ko défendre jaa ngeen jëf